aca final raw gadu fii ci Mbelongutt 11 avril 2026 Sélé Thiadiaye carrément bu Ndagane ndeysaan loolu mooy final raw gadu yi ñett nag lañu ñaari nag lañu tegal du moins waaw poussière ba suma jumul benn nag lañ ci teg raw gadu ñaar poids léger ñett poids lourd juróom arbitre aca Sélé carrément bu Ndagane Sélé Thiadiaye final ba dafa nar a gaaw wax dëgg fa yàlla in jega o ndeko mbego maak yaam ku refna mene xaye ka andoona yee ka niwel walay carrément Sélé njoko njal ndeysaan Sélé am na Senghor de Sélé Thiadiaye carrément Ndagane iyo o fogole me wasnuwa xaq a paax ndeysaan carrément ci sar bala jàpp kam in ten butu parce que ñoom nene andoona yee o in we tola no 40e édition o taan ina fogano nan nen in ka i ngar fo o neew doole avertissement pour carrément Ndagane parce que projet o koor poids lourd mooy présenté rede pour fak jom ne faka jom ne développer o Mbelongutt o jegin ten kaddu koy parce que kam yoon fo kel fa es nda xam présenté we andoona yee koy den ndef men we ndefna men ten refu yee ba in Gorgui Diouf ten yoqu men den fa Pape Issa Diouf fo o maag in Doudou Ndiaye arbitre sifflé waat na combat boobu final la final raw gadu Sélé bu Thiadiaye carrément Ndagane a ɓiy den a mbi ten ngoor koy fa a daan den sant di bëgg waa Thiadiaye ak ñu ko wër o ndanara ay di bëgg waa Ndagane waa Jaxaaw ak ñu ko wër waa Diawle nu andin nanga lay yaag saate carrément Sélé Sélé daan na ko Sélé door na ko mboot ndeysaan roga fi u koy koor Sélé Thiadiaye jël na raw gadu ba wax dëgg fa yàlla jël na raw gadu ci kaw carrément bu Ndagane mboot la ko door carrément samp épaule ya damana accord gi tane ko ni Sélé Thiadiaye ten no waxtaan a waxtaan tin no sur ba Aliou Diouf tan el Waly Brago yasam roga yirmin fa Dieng Mbaye Ndiaye Dieng Ndiaye fede o maag Ndiogu Ndiaye waaw Sélé Thiadiaye jël na ko ci kaw carrément bu Ndagane yasam roga yirmin fo kuma sen courage mbëru Mame Birame Ndiaye baa ngi noonu foof sa maak le saate fe fop kon General TV, don't give me that, give me